ndax ñàkk bi ngeen di ñàkk damay defe ne su ma ñàkkut ne yéen ngor gi day sori lool foofu sax dama koy far jéggi rek waaw ndax day xaw metti ci man waaye su ma ñàkkut daal du ma sukor ndax li ngeen nu lebal wala ngeen lebal ko seen bopp loolu dafa woyoful déedéet lu réeréy ndax sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk nii kii kuñ ne Sëñ Tuubaa jur maam wala nga ne Sëñ Afe jur maam nga xool ko mu mel ne ah wax dëgg yàlla mën naa soññ kuy soññ ma doon wër si bu ma ñëwee sax la ma wax ne ma benn jal moo des fële ca ginnaaw daara ja ma defee ne mbooloo mi fi ne kenn ku ne bu jëlee aw gub jal ba jeex benn jal nag moo nu fi bàyyi kon nag loolu ci wër si gi la ma fekk ndax xaw ma woon ne danaa daje ñoom ñi sama wet yëpp njabootu sëriñ bi la waaye yéen it njaboot sëñ bi ndax al waladu wala daani waladul xal bi la ak waladu sul bi waladul xal bi yarisul xaala waladu sul bi yarisul mala ah danu alal nag du dara doom ñaari doom doomi ndigg ak doomi xol doomi ndigg li muy doon ci baay bi mooy alal doomi xol nag mooy yéen balay sabri balay sabri déglu doomi ci Sëñ Tuubaa doomam yi doomi xol lañu ku ci du doomi xol boo santoon Mbàkke yi te doonoo doomi xol doonoo ca dara ki ci doon dara mooy ku doon doomi xol kon yéen ay doomi xol ngeen waaye doomi deret ngeen naam waaye doomi xol ngeen kon nag dama doon wër si rek tase fi ak yow ah ma xam ne ay liggéeyaa ko ni Sëriñ Tuubaa ngeen ba noppi bokk ci ma sant yàlla it nag ci ñàkk bii nga xam ne taxaw naa ñàkk ko waaw ndax kii bi mu ne ku àggul suuf yàlla boo doo sonn ci suuf ku àgg suuf yàlla boo sonn ci biir suuf te bañ a sonn ci biir suuf rek a tax nuy liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax nga àgg suuf lay la waaw kon nag waaw ñàkk àggu suuf kay wóorut waaw léegi loolu ci daal noo ngi ci ñëw man nga ne àllarba lañ tàmbalee fanaan ci guddi waaye alxames ni démb nag ci la ñu tàmbali barki démb ci la ñu tàmbali di sanc yi yaakaar naa gontu nañu góob 200 hectares muy ñaari kilomètres yu mat sëkk ñu xëyaat démb ci bëccëg yaakaar naa daanaka waxtu bi bu muy jot wala une heure yooyu góobaat nañu 70 hectares wala bopp 80 hectares dem bi ñu añee ba noppi laata ñuy añ sax ñu doon góob àggale nañu ñaari hectares yële waaye dañ ñaar 200 hectares yële waaw lu ci ne muy 1100 hectares ci niñ ko mën a xayma waaye xam nga ne ko xam na ne tool yi léeg-léeg mu ëpp 1 kilomètre kon kenn xamut liñ fi góob waaye yàlla xam na yàlla mi nga xam ne moo defoon ñu jël dugub ji ci ab saako ji ko mu tandoo nii yàlla moom rek a xam lu fi ne te masalu lasina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un aliim loolu nag kon
dafay doon loo xam ne da nga xam ne yàlla rek moo mën a ful kon da nga nangul sëñ Touba bu wér ne yàlla rek a mën a joxe lii seex moo gën a milliard sëñ bi doyewul lii dara daf noo bëgg a dimbale rek sëñ Saliou bi muy toj fii bëgg noo dimbale rek a tax muy 91 yàlla dogal na fekk nañ ko te dem nañ fa ku ma xaman 91 bu ma la nee xel koom dara nga fa da nga ko gëm ndax man xam naa fi ma toll woon kon loolu moo tax nag bi ma ñëwee di wër si daje fi ak yow ak télévision yi nga xam ne ñoom laa fi dajal am na sax yu ma fekkoon sànq waaye dama leen ne woon nañ xaar ba ñu yiwi moo tax noonu daal mooy tool yi bi nga jógee Touba ba dugg ci wetu càmmoñ gi ba juróomi kilomètre ci wet gi des nii ginnaaw tool ya kilomètre ci gannaaw tool ya tool yooyu yëpp tool yi la ni ngeen ko defee benn jëwriñ ji ñaari jaag la ma waxoon ne boo nu ko defalee rek mu baax war ngeen def ko benn jaag loolu kon liñ ciy leeral mooy yàlla mi jëloon benn fepp ba def ko juróom ñaari bant bi kulli sunbulatin mi'atu habatin gub bu ne mu def ci téeméer waaye dala ne yemal foofu xamal li ma def rek wala yulaab li ma yësa ko neexee sax xam nga ne fepp dugub bi xam nga ni bu ne téeméeri benn xam nga mën na junni sax mën na ñaari junni sax dégg nga kon bayu yàlla bayu yàlla foofu la nekk bayu yàlla foofu la nekk la gaayee seen biir xanaa ku ne bu dara jëdee am wala noppalu am borom ma tëbale war a mën a noppalu ah lu tax noppaluwul li ngeen bëgg la bëgg maa ngi ñaan yàlla gën ko daral amiin te sàmm ko te aaral nu ko ndax baax na fi lool yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal ngeen ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha waaye ngeen ñaanal Cheikh Saliou Cheikh mu sëñ Saliou mi nga xam ne moo nu woo ci tool yi ak njaboot sëñ Touba ndax kenn ku ci nekk ka ne ca la la war lii rek ngay bëggee doo bëggee leneen doo bëggee ay oto daxal basiru ganaar balay saburi dund leen tawee da ngeen dund doyul murid kon dee ngeen ko dégg nga kon li nu doon tax a jóg sëñ Moustapha ñu ne jeex na balay saburi Mountakha Diagne foo nekk ñëwal muy sëriñ bi Mountakha Diagne foo nekk na la ñëw wuyu si fii